الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني وهدني لي moom la noonu kon nag ñoo ngi lay ñaanal yàlla mi nga xam ni lépp moo ko yor yàlla na yàlla def lépp loo ci wut bisub tey bi yàlla na la ko yàlla defal lépp looy wut yàlla na la ko yàlla defal na ma la doon waxe nag at mu nekk noonu laa la koy waxe ndax ñii ma àndal day ay jàmbaar lañu góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp yem ak xale yi nga xam ni ñoo yore xasaayit yi ñëpp ay góor lañu ay jàmbaar lañu kon nag noo ngi nii Mbàkke amuñu kudul yow te ñun yooyu nun kese nga am kon nag noo ngi lay tàllal sunuy loxo jëmale ko ci yow di la ñaanal nga defar sunu xale yii nga xam ne moom la ñu àndal ñëpp ñu nekk ay milliardaires u sëñ Touba sëriñ Basiiru ma dikkee ak mboolem Njoogu Moustapha Mbow ak mboolem ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi ci daayira bi ay jàmbaar lañu de te noo ngi leen di ñaanal yàlla ndax fu nu taxaw lépp lu nu bëgg rek dana nu ko am kon nag noo ngi lay tàllal sunuy ñaari loxo di yeesluwaat ci yow di la joxaat sunu bopp di la joxaat sunu njaboot gépp ndax kat bis bi nga xam ne sëñ Moustapha Absa nee na ma moo sëñ Mourou moomu xam nga ko ma ne ko waaw mu ne ma boole naa la ak moom boole naa la ak sëñ Mourou mu ndax sama ruug yi ak sama ruug njaboot yëpp jag naa ko sa loxo képp koo xam ni maa la jaboote dénk naa la ko dénk la ñi nga xam ni ñooy waa daayira bi yëpp ndax Basiir mii waajuram keroog ba may tàggoog moom da ko ni day Basiiru dénk naa leen sëñ Moodu sama kanam maa ngi toog kon nag kon yéen dénkaane boobu ci ngeen bokk nun ñii sëñ Moodu mi la nam sëñ Moodu mi mooy sunu lépp kon nag Mbàkke noo ngi nii ñaanalal ñëpp yàlla may leen jàmm may leen ak wér may leen fan wu gudd ak sutura nu yàgg fii ñëw nag lool Mbàkke bëgg nu yàgg ci àdduna nan fi yàgg nag lool tey man nag tey ñëw tey man tey ñëw tey man tey ñëw bun dara téye Mbàkke tàllal nan la sunu loxo yi jox la ko te lépp loo xam ni day wax nga ko yàlla dana ko def kon nag ñoo ngi nii njaboot gaa ngi nii Basiir sëriñ baa ngi nii njaboot gaa ngi nii yéen ñëpp a ngi nii ñun daal am na lu dul sëñ Moodu Mbàkke mii moom dong la nu am yaakaarum nu kenn nit ku dul moom jëmunu fee nit fu dul ci moom mii kese ndax moom lañ nu booleel ba keroog nuy fekk kenn booleeg moom kon nag yàlla na fi yàgg lool yàlla na fi sax dàkk yàlla na fi yàgg lool yàlla na fi yàgg lool yàlla na fi yàgg lool sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp maa ngi ñaanal ñëpp jàmm yàlla na ko yàlla defal ñëpp waaw yéen ñëpp daal bu képp koo xam ni yaa ngi ci biir tànt bii maa ngi lay ñaanal yàlla na la yàlla defal jàmm yàlla nañ ko yàgg a def yàlla nañ ko yàgg a fekke yàlla nañ ko yàgg a fekke sant nañu ñëpp daayira yëpp sant nañ leen di sant nag jëwriñ ji nga xam ni moom mooy jëwriñ yi muy Moustapha Guèye ndax day du noppalu guddi du noppalu bëccëg du noppalu suba du noppalu ngoon waxtu wu ne mi ngi nuy téléphoné mi ngi nuy vocal di wax ak ñun di nu wax lépp rek bëgg rek nu sunu daayira bii jëm kanam jëm kaw kon nag Mbàkke li nu bëgg sunu daayira bii yëkkati ko waat jëm ca kaw waxan naa la ko daaw bëgg naat daayira bi yëkkati ko waat lan daan def démb muy def lu ko raw loolu daal lan lay ñaan ngir jëmmi maam Thierno Birahim defal na ko defal na sunu daayira bi mu jóg ca kaw jóg ca kaw
wasalaamaaleykum. maa ngi jégalu biig su guddi dama gént bi ñu jullee ay 3 heures du matin ba pare sama mag ji soxna Daba moo ma yee maa ni ko 3 heures nanga ma yee ndax bis bi bisu ñaan la mu yee ma jóg julli tëddaat tuuti fajar jot ma jóg julli fajar dem dallu ci oto bi tëdd bi ma tëddee ma gént sëñ Modou nii mi ngi jàng xasaay di jàng xasaay ba yàgg rek daal di jooy yuuxu te fekk ma taxaw mu lonk ma nii ni ma xanaa xamoo may Serigne Touba billaahi wallahi taala xanaa xamoo ni maay Serigne Touba billaahi wallahi wa taala ma daal di ànd ak moom fii ci ëtt bi lippikoo am na benn lippikoo bu nekk sama kër lippikoo boobu la ma jox ma jël lippikoo bi di ko lalal waaye matelas bi ñu ci teg dafa mel ni lu xaw déchiqueté lu xaw coqutiku ma dem wutiwaat drap bu bees pour lalal ko loolu biig su guddi laa ko gént ma yeewu nag jaaxle ma wax ko duma ko wax ndax bu ma ko waxee naa ko gëm wala Pape Moussa mii laa ci waxal ak sama mag ji kon ñun fekkewuñu Serigne Touba waaye gis nañu Serigne Touba ngi nii toog man loolu gëm naa ko man loolu gëm naa ko te loolu biig si guddi mosuma ko gént pour la première fois de ma vie ma gént sëñ Modou te loolu biig si guddi laa ko gént mu jàng xasaayit ba tuur ay xéewal jóg kott ma nii ni ma xanaa xamoo ni maay Serigne Touba loolu biig fii laa ko gént kon Mbàkke li lay ñaanal rek sama hymne la man te def naa ko gis ci njariñ bàyyi ko amul fenn loolu laa saxook moom nee naa ko bëgg naa fépp foo nekk ma fekk la fa jàngal la sama hymne te may ñaan mbooloo mi ñëpp jàppale ma ci sama hymne boobu ndax kooku dama ko saxoo ni Sénégal amee hymne man noonu laa wutale sama bopp hymne te gis naa ci njariñ may leen di laan ñaan yéen ñëpp nag na ngeen jàppale ma ci hymne googu ku nekk wax ci làmminam Serigne Modou Mbacké yàlla na fi yàgg te wér. Serigne Modou Mbacké yàlla na nga fi yàgg te wér. Serigne Modou Mbacké yàlla na nga fi yàgg te wér. jërëjëf Mbacké te nga ñaanal nu man de bis naka tey damay yeesal sama njébbal ci yow te xam ni ci Serigne Touba laay jébbalu naka mbooloo mi seede. a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. bismillaahi rahmaani rahiim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñoo ngi sant yàlla sunu boroom di julli ci yonenteem bi Muhammad di sant Cheikhna al Khadim di nuyu bokki taalibe yi fi teew yëpp di leen ziyaare ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy bisub Cheikh Ibra Faty waaye bala ñuy sori ci waxtaan wi comme ni ko ñëpp xamee rek màggal gi moom ren li yàlla di faral di dogal ci jaamam ñi da ko dogal ci borom dëkk bi nga xam ne moo fi wuutoon borom Daaru Muxti di Sëriñ Bachiru Anta Ñang doonoon ku baax koo xamee ne nii waa dëkk bi yëpp wax dëgg yàlla ñu ngi koy jooy doonoon wóllëre ak xaritu sunu waajur di Sëriñ Moustapha Xabsa ba tax na bu yàlla dogalee mu bàyyi ko fi te bis bii di bisu màggal gi mu mel ne yàlla da ko koo jox
ndax mooy bisu ñaanam moom lañ jàpp mooy bisu ñaanam kon nag bala ñuy dugg ci lan ci loolu la ñuy ubbee ñaanal ko yàlla suñ borom dolli yërmande ci moom suñ borom dolli ay leer ci moom ni ma koy ñaane noonu laa koy sàkk ci bokk taalibe bi yëpp ñu ñaanal ko ndax loolu mooy li am tey jii mooy bisu ñaanam te ak leer nag ak njëkkalu yàlla amut kenn koo xam ne nii da nga ko ñàkk soxloo lu say maqaama rëy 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 lu say tuyaaba bari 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 lu baax moom wolof sax nee na lu baax du doy kon nag yal na yàlla yokk leeram yal na yàlla yokk ak njëgal ci moom yal na ko yàlla wane la ak waajurum mu tedd ba di Cheikh Ibrahima Faty nga xam ne moom la wuutu woon ci dëkk bi di ñaanal bokk jullit yëpp rek murid yëpp rek suñ boroom nangul nu sunu tënku gi ñu tënku ci Sëriñ Tuubaa yaakaar ko fii ak fa nu jëm loolu yi yàlla na ko yàlla nangul taalibe yëpp ndax Sëriñ Tuubaa rek mooy ki nga xam ne nii fu waay mën a nekk di ab sëriñ wala nga ab taalibe am nga lu wér lu la leer ci ne la la lëkkale ak ka nga xam ne moom nga àndal moo xam muy sëriñ bi moo xam muy taalibe bi mooy Sëriñ Tuubaa kon nag noo ngi sant yàlla ci moom di ñaan yàlla mu gën a dëgëral sunu taalibe ci moom di ñaan yàlla mu gën a dëgëral sunu yaakaar ci moom ak doyloo gi nga xam ne moom lañ ko doyloo fii ak fa nu jëm comme niñ ko waxee rek noonu rek la tëdde daayira yi fi teew yëpp rawatina waaye daayira Ndar bi nga xam ne ñoom la yàlla dogal waxtaan wi mu ubbi ko ci ñoom ndax ñoo doon jébbale seenu daayira mu mel ne li nga xam ne moom lañ baaxoon a wax ci guddi gi comme niñ ko daan defe rek ngir soññ taalib yi ndax boo wootee ba mbooloo ñëw day am solo lool it nga waxtaan ak ñoom ci ahamiya maanaam xolos li nga xam ne nii moo leen dajale kon day mel ne ñoom waa Ndar yi bu ñu jëbbalee seenub daayira yàlla def waxtaan wi ñu waroon ko def ñu far jël waxtaan wi dugal ko ci biir loolu ma tawfeex la kon nag ñoo ngi sant taalibe yëpp di ko jaarale ci ñoom di ñaan yàlla jëf yi ñu jëf jëbbal na ko ak jëf yi ko jiitu ak yi ñëw yëpp yàlla na ko yàlla nangu yàlla na ko yàlla làq foo xam ne nii ak yàq du fa àgg walla kulli xaal la ñu ngi sant ñëpp tàmbalee ko ci jawriñ yi ci kër gi yëpp muy Moustapha mi doon wax léegi ak sëñ Bamba ak Bachirou ak taalibe yëpp rek waaw ka ca gën a doon mag ba ka ca gën a doon ndaw jigéen ñi ñëpp rek ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm ci seen taxawaay bu rafet ci bis bi comme ni ma ko waxoon rek ci bëccëg bi nga xamee ne nii xéewal yi nga xam ne moom la ñuy xéewloo noppi na ak la ma ca wax loolu rek lay waxaat fii nit moom bu bàyyi ko fu sori ñëw ba mu ñëwee yëkkati ñaqam jox la ko yëmu ca lépp luy ab yëngu boo xam ne nii ci doole la ci yaram la lam ca man ak lam ca mënul lépp mu def ko wax dëgg yàlla de kooku moom warees naa rafet njortu ci ne la muy woote lu wér la ca moom kon nag wax dëgg yàlla boole gi ñu Sëñ Tuubaa boole seen jéego yi ngeen jéego jóge fi sori ñëw fii ngir dundal si bis bi loolu wax dëgg yàlla màndarga la ci ne li ngeen di woote dëggunu ci yéen bu ko defee nag ñu xam ne Sëñ Tuubaa nag day koo xam ne nii dafa ñeme ak pay lépp lu ko waay defal doo dem ak loxoy kese ala kulli xaal loolee daf la koy fay dana la ko fay fii dana la ko fay ëllëg wax naa ko ci bëccëg barakatun bi nayli xayri ni'ma tunsil muridina ana alxidma barke bu ànd ak ngën ji xéewal day fàttaloo taalibe yi coonub liggéey loolu waxi Sëriñ Tuubaa la kon day mel ne moom yàlla ni mu ko wane lépp ba tax muy gis lépp moo tax mu gisoon doxinu taalibe yi rek ci sonn gi ñu koy sonnal xëyal gi ñu koy xëyal gontal gi ñu koy gontal ba tax na moom du leen fàtte benn yoon ci ay ñaan moom du leen fàtte benn yoon ci tawasulaat yi muy def ci boromam da leen di tuddaale da leen di ñaanal
muy ña jamonoonte woon ak moom muy ñi nga xam ne sax gannaawam la ñu ñëw kon ñoom ñëpp dugg nañ ci biir ñaanuk Sëriñ Tuubaa bayit boobu sëñ bi doon jàng léegi wax na ko inna lasina ila sarsara qad qasadu ziyaarati faaraqu daarini aw zaara nga xam ne ba ko sëñ Tuubaa di wax mbooloo mu ñëwoon Sarsara day mel ne ci ni ngay dégg bayit bi loolu lay wund maanaam loolu lay junj waaye wax nañu sëñ Abdul Ahad day mas naa wax ne bépp taalibe boo xam ne nii dëggal nga dugg nga ci biir ñaan googu kon sëñ Tuubaa la muy ñaan boroomam la muy deeyal ak boroomam jéggi na jëmmi jamono ja mu ne waaye tàbbi na ca jamono joo xam ne ak seeguñ te nag moom lépp lu mu ñaan yàlla daa fekk loolee maanaam yàlla nangu ko ba noppi ne ko ñaanal moom doonut koo xam ne nii day lambut maanaam ci lu leer la nekk dafa liggéeyal boroomam ba boroomam gërëm ko defal ko loo xam ne nii defalu ko kenn may ko loo xam ne mayu ko kenn moo tax nëbbutuwut ci li muy def laqatuwu ci waaw def ne fang am na fu muy waxee ci biir xaside yi wala ya jaada bi duhurin wa tuhur waaw maa yàlla mooma may ma ne fang waaye bi ma nee fangit leer dama ànd akuk sell akuk laab kon sëriñ bi daraam taqul lastu ajulu liltimaasi al maarifa nakiratan kuntu wa sirtu maarifa nee na du ma juguti mukk xam nga loolu maarifa mooy xam yàlla waaye boo jëlee baatu maarifa ci lugatul arabiya mooy loo xam ne boo ko waxee kenn du nekk di la laaj li nga wax lu mu maanaam day fekk daal mu doon lu ñu xam kon baatu maarifa mënees na koo dégg ci biir bayit boobu ci ñaari sens yëpp sëriñ bi dafa wax ne du ma jugati di wandeelu ngir sàkku maarifa mënees naa dégg maarifa te mooy wut yàlla xam yàlla nakiratan kuntu wa sertu maarifa nee na bu njëkk nakira laa woon nakira mooy koo xam ne nii doonoo ko ràññiku nga xam ne boo ko waxee nga xam ne boo ko waxee mën nga koo seq ak ñu bari waaye loo xam ne boo ko waxee ñëpp xam ne diw nga bëgg a wax loolu la ñuy wax maarifa nakira nag mooy loo xam ne boo ko waxee ñu bari mën nañ caa dugg mu ne nag bu njëkk nakira la woon nga xam ne mën nañ koy jaawale waaye nag surtout maarifa mujj na doon koo xam ne ni ñëpp xam nañ ma du ma jugati di wëndeelu ngir sàkku maarifa ndax bu njëkk nakira laa woon waaye léegi ñëpp xam nañ ma kon kooku mooy Sëriñ Tuubaa doonut ku nëbbutu doonut ku laqatu yàlla moo ko wane ba noppi ne ko nag na nga wane wu maanaam ci sant zalika fadlullahi yutihi allasi yashaa'uhu wa qaala li qul bi lusi moo ko wax mu ne lii ma yor ngëneelul yàlla la loo xam ne nii yàlla mooy soob mooy seet ci ay jaamam maanaam ku ko soob mu jox la ko waaye ba ma ko joxee ne daf ma wax ne ma jugal nga woote wax nit ñi ne leen ñëw leen ngeen jébbalu ci man ñëw leen ngeen féet ak man kon kooku yàlla moo ko wane moo tax nag la may wax ak la muy jëf da cay ñemee dañuy wax ne sëñ Mor Jaara bi nga xam ne sëriñ Touba mi ngi doog a sañ ci Touba ci njëlbéen nga dafa ñëw seet si maanaam sëriñ bi ci biir sanc bi ba mu ñëwee sëriñ bi gunge ko ba ca bitti teel bi yi mu àndaloon mu xamal leen ne leen war ngeen a sant yàlla ndax kii leen dajale fii bàyyiwul ba dajale leen fi doog a xam fan la leen di jëmee daa xam fa mu leen di jëmee ba noppi doog leen a dajale kon kooku mooy Sëriñ Tuubaa jàpp naa ne sax am na loo xam ne yàqi wax la toog fii di jéem a taarif di jéem a xamle sëriñ bi loolu moom ñëpp a ko xam ndax yàlla moo ko xamle yàlla moo ko wane su ko defee nag wax yi ñu ci wax yépp rek la moo xam ci xasida ga rek nee na xultu wa qasdiya taxaddusun bi ma an'amahu llahu alayya ni'ama waaw kuñ jox ku nekk maanaam da nga sant fi ne taalibe bi yëpp dañuy sant ndax yëg gi ñuy yëg ci seen bopp ak yokk yëg gi ñuy yëg ci seen bopp sëriñ bi fu mu leen féete ci fépp moo tax dañuy sant wax yi ñuy wax yëpp waxi daan ko yëpp ak sant rek la daanaa wax ne murid yi mënuma leen a tey jàq waaye duñu rus loolu jàpp naa ne murid bu ne da nga gis sa bopp ci loolu léeg-léeg nga toll ci ay situation nga toll ci ay mbir yoo xam ne nii da ngay jaaxle lool waaye sëñ bi fa may jaar ba defar mbir mi sax loolee yow da lay jaaxal
loolu nag mooy tax yëg gi ñuy yëg sëriñ bi ni muy dugg ci mbir yi di ko defar di ko baaxal moo tax nag wax yi ñuy wax ci moom ak yëpp ci biir ak sant rek lay dugg kon noo ngi sant yàlla ci moom na mu ko waxoon rek ne war ngeen sant yàlla wax nañu dafa wax ne wax leen alhamdulilah ñu ne alhamdulilah mu ne waxaat leen ko ñu waxaat ba man ñetti yoon mu ne mënoon naa fee ñëw ba dem ngeen di doog a ñëw wala ngeen ñëw ba dem may doog a ñëw wala mu nekk fii yéen tudd ngeen ma nangul kon tawfeex dëgg mooy ki nga xamee ne ni dafa nangul sëriñ bi bëgg ko ci xolam ndax Sëriñ Tuubaa moom képp ku ko bëggul moom loolu moom mooy dëgg texee di nit sax mën naa bañ a jëbbul waaye ab xolam day nangul Sëriñ Tuubaa te ne bu fekkee yaa ngi jàng xasida yi te xóot ci da nga gis ñoo xam ne da lay leer na ñi sëñ bi ñoom lay waxal mooy ñi nga xam ne ni jëbbalu nañ ca biir xam nga nit ki mu ngi laa jëbbalu ñu gis la nii nga doonu murit waaye mën ngaa jëbbalu xaj na te doo waaw loolu day am waaw ñooñu ñëpp sëñ bi day wax ak ñoom waaw maanaam doon gi mu doon za nafin balaa dara moo tax du bàyyi kenn ku ne day xam sa xol fa mu toll am na ñoo xam ne ni ay mbir mën na leen a tënk waaye teewul seen xol jox nañ ko Sëñ Tuubaa kon kooku mooy sëriñ bi maanaam képp ku nekk ci ronam waxtu wu nekk rek da nga war a di am mbégte ci moom wa umri ilal jinaan aydu googu moo xoon mooy dunduk murit waaw yaay mutakalim googu jàpp naa ne dugg na ci ñëpp sëñ bi ba may wax day mel boppam lay wax waaye dugg na ci ñëpp murit bu nekk la nga yëg ci sa bopp mooy mbégte jàmm nga yëg te loolu lépp moom moo ko def maanaam moom moo sonnal la yàlla moo jëfal yàlla moo féete yàlla fépp moo tax yàlla féete ko fépp fi mu ne nii dara mët la yem lenn lu ci nekk rek moom def na ko maa amul kenn koo xam ne mën ngaa féete sëñ bi foo xam ne ni rëy na ba àgg ci moom maanaam fa nga xam ne fa la féete woon yàlla wala mu féete fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag yàlla ci boppam nangu gum nangu jëfam moo tax mu di ko fayee ci lu xeetoog lam ko doon jëfal moom bëgg gi bëgg yàlla bëgg ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jeex gi mu jeex tàkk ci moom moo tax murid yi fi ne dañ koy bëgg loo xam ne du ju am solo loolu mooy li ci nekk moo tax nag bis bii nga xam ne mooy bisu Magal gi kenn ku ne xam na ne sëriñ bi tukki ba mu doon tukki muy tukki géej gi ba mu ci ñibbisee mooy bis bi ndax sëriñ Mouhamadou Awa Balla bi nga xamee ne ni borom Daaru Muxti génn na àddina ci la binduloo leetar sëriñ Abdul Xuddus ngir bëgg li nga xam ne sëñ Moussa doon na ko def ca Touba muy Magalu Daaru Xuddus mu roy ko ci da koy amul fii Daaru Muxti ndax borom daaru ci ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru baraxlu yi la fi bàyyi ko woon wax nañu def nañ ko ab diir waaye bi sëñ Balla ñëwee nag moo wax sëñ Modou ne ko nañ ko indi ci fukki fan yi ak juróom ndax mbégte ma nga xam ne sëriñ bi amoon na ko ak borom daaru jàpp naa ne amul mel ni mbégte moo xam ne mën naa gën a rëy loolu kon fàttaliku bu ñu koy fàttaliku rek bii moo gën a yey te sax yeneen mbir feeñ ji wax nañ ñi nga xam ne dañuy gëstu ci histoire sëriñ bi wax nañ ne ci bis bi ci la sëriñ bi feeñoon jamono Cheikhul Khadim fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu bi ci la feeñoon jamono kon yu bëree bëri da cee feeñ maanaam da cay am ba tax na nag mbooloo mi nga xam ne dañuy ñëw te màggal gi rek tax leen a jóg loolu maanaam dafa am solo ñu ciy bàyyi xel mooy xam ne am na ahamiya maanaam am na dayo bu rëy rëy ci yoonu murit comme ni ko xamee rek du bis boo xam ne nii mën nga koo jagle Daaru Muxti mais bisu taalibe yëpp la ndax sëñ Tuubaa am ñëpp sëñ Tuubaa am lislaam la sax waaw wala sëñ Tuubaa mbindeef yëpp waaw ba mu ne yaa maalikal mulk yaa man jalla an xawdi irham jamii al wara boobu la nekk sëñ Tuubaa am ñëpp bàyyiwut kenn sëriñ boobee nag ci bis bii la gisee woon ak maam Thierno waxtaan ak moom lam ko dénkoon lépp mu leeral ko ak na mu tëddee nga xam ne sëriñ bi sax àgg na ci wax ko ne ko lii de damaa xamul ak maandu la wala man sa bopp ndax yow sax boo demoon ma des sa gannaaw nga bàyyee ma li nga may bàyyee ndax danaa la ko mën a sàmmal sax kémtulaay yow nii nga xam ne noonu nga ma sàmmalee xam nga loolu ak baax la rek waaye xam nga ne maam Thierno nu mel Cheikhul Khadim kon loolu mooy bis bi képp ku fi teew di fàttaliku loolu ak di xam loolu da ciy am solo ba tax na kon bisu nangu ñaan la ndax
mu sabaatul ashru googu nga xam ne ñu ngi koy jàng ba léegi ñu ngi koy jàng wax nañ ne la nga xam ne mooy cosaan la mooy maam Thierno da ko daan daa wutoon ay nit ñu koy jàng ngir ñaan sëriñ bi dellusiwaat ndiiru juróom-ñaari at yi sëriñ bi nekk ci géej gi yëpp dañ ko daan jàng daa wutoon ay mbooloo moo xam ne dañ koy jàng boole koog yeneen yoo xam ne dañuy ñaan sëriñ bi dellusiwaat ci tukki bi kon ñaan gañ doon ñaan yàlla nangu ko ba mu gisantewaat ak sëñ Tuubaa ba sëñ bi ñëw Ndar yónni sëñ Issa Diène ñu daje foofu loolu mooy bis bi kon nag la ma waxoon maam Thierno rek loolu moom la ñuy fàttali ñëpp ndax nee na ko yàlla xamal na ma ne ma amul kenn koo xam ne nii mas naa tukki bàyyi ka mu bàyyi gannaaw mu sàmmal ko lam ko bàyyee ak sàmm goo xam ne nii mel na ne yow nii nga ma sàmmale lii ma la bàyyee waaye ma ne day andaaleel naa leen ci tukki bi loo xam ne ni mbindeefum yàlla musta tukki andil ko ñamu bàyyi gannaaw kon xam nga loolu lu rëy rëy la mu mel ne kon liikun bikun sarmadan wa ci àll masir ya saa jawfal fara lil wara mithlal maxaarini mooy loolu sëñ bi day ñaan yàlla yow sunu borom nag ma nekkal ci kun wax naa ko léegi moom ba muy ñaan fekk ne yàlla nangu na ñaan gi ba noppi na ko nag ñaanal nga xam ne day mel ne loolu sunu borom moo koy digal man li yaqulu haaka xabla ma diyet balaa tàllal loxom sax yàlla di ko jox fekk na la muy ñaan yàlla nangu na ko ba noppi ne ko am kon bu ñaanee ci xasida googu ne defal sama tukki bi sama dox bii mu doon loo xam ne ni day mel ne jawfal fara mooy lu sakkan loo xam ne nii buñ ci doon jëfandiku ma ne su caa jëfandiku ba mu jeex loolu la ñaan boroomam waaw defal sama tukki bii nga xam ne mooy tukki géej gi muy lu sakkan ci ay njëriñ loo xam ne nii day mel ne jawfal fara am na feneen fu mu wax ne waccal masiri fawqa hajjin wa jihaad fil ajri wal yumni wa kulli fi tamat sama dox bi def ko mu kawe aj def ko mu kawe sax jihaad ci yool bi maanaam la nga ma cay defal ci yool ak la nga ma cay defal nag ci barkeel na kawe xaj na kawe jihaad kon nag tukki boobee nga xam ne moom la doon tukki muy tukki géej gi bokk na ca lam ca wax sax ne juróom-ñaari at yooyu nga xam ne am naa ko ca ati réew yi Congo yi booba Congo diggante yëpp moom benn dëkk la woon nee na juróom-ñaari at la yoo xam ne nii du neen ndax lépp loo xam ne nii ab jaam war na ko defal ab sangam de defal naa ko yàlla ñi tuddee sifaatul ubudiyya mooy nangu naa wàcce sama bopp nangu am faqru aajo wa jëm ci yàlla ndax dañuy wax ne melo yi nga xam ne nii mooy melo yu suñu borom seeni safaan ci la jaam bi jaaree ba àgg ci yàlla yàlla moom rek moo jagoo ak rëy yàlla moom rek moo jagoo alxinaata mooy wal xanii melo yooyu nag seeni safaan ci la jaam bi jaaree ba àgg ci yàlla melo yooyu la sëriñ bi melo woowoon ci digganteem ak boromam liggéey fa loo xam ne nag foo takk rek réyaay ba ak pay ga weesu na ko mu wax ne nag juróom-ñaari at yooyu wala juróom-ñaari at yu tegal yooyu du doon loo xam ne nii luy neen la waaye nee na àddina da du këru pay waaye nee na yomal xiyaamati yomal tubla sarairu noonu la ko wax yomal tubla sarairu la ñuy xam dayob loolee nga xam ne liggéey naa ko ci géej ga kon nag ba mu jógee ci géej ga nag ñëw loolu mooy bis bi waaw ba mu ñëwee Ndar kam bàyyi ko léppam te moom it mu am ca taxawaay bu rafet fenn fu nekk rek mu jaar fa waaw ñi fi bàyyoon doon ay tubaab nag ñu natt ko ci wet gu ne ngir bëgg a gàllankoor rek mbirum sëñ bi te xamuñ ne booba yàlla mooy taxawu sëriñ bi li ñuy wax ne loolu maanaam yàlla lu mu taxawal moo koy taxawu waaye àddina lu mu taxawal taxawal ko yàlla lu mu taxawal taxawu ko waaye àddina lu mu taxawal taxawal ko mooy bu doxee ab diir rek day mujj taxaw alxaqu thabitun wa amal batilu wa in ala fa zaahiqun wa saafilu dëgg rek mooy lii sax moo tax gis nga sëñ bi ba mu fi nekk fekk buur yi ak ñeneen ñi nga xam nit àddina lañ ñoo ñu fi ne kenn déggatu leen waaye moom mbiram gis nga saa bu nekk rek day gën a kawe kon nag liggéey boobee nga xam ne moom la doon liggéey ba mu dellusee kam fi bàyyi woon comme noonu moo ko waxee mu jàngoon teg coono yu bare wax nañu sax am na ay jamono yoo xam ne ni njabootu sëñ Tuubaa gi dañoo tawat am ci yoo xam ne ni génn nañu àddina waaw mu jaaxle lool nag wax nañ jooy li ñuy wax jooy bis boobu la ko mos a def waaw mel na kuy munaajaat ak boromam ne ko nag bu fekkee sëriñ bi nar naa ñëw njabootam gi dara di ci xewti maa ngi lay ñaanee sunu borom nga jël bakkanu Modou Awa Balla booba suñu Modou Awa Balla
moo fi ne ak soxna Fatou Issa doomam lu soxna Fatou Issa waajur mu jigéen te ñii moom maa nga bàyyi leen fi loolu lépp jaar na fi maanaam ak sëriñ bi moo tax day mel ne sëñ Tuubaa moom ko seqaloon rek moo ko xam moom waaw sëñ Tuubaa moom seqaloon liggéey ba moom rek moo xam borom daaru ba tax na inna allaha la yudii'u ajral muhsinin jàpp naa ne ku ñëw ci dëkk bi ak ku xool dimension li sëñ Tuubaa faye maam Cerno da nga xam ne jëfal la sëñ Tuubaa waaye sëñ Tuubaa wax dëgg yàlla daan na koy fay ndeg nag te lool nag ba ilaa yawmi diini day yokk waaye maanaam du deltu gannaaw moo tax nag nu war a sant bu baax a baax a baax a baax ci bis bi ndax lépp day njariñ bisu ñaan la bisu nangu ñaan la bisu mbégte la sëñ Moxtaar Samb mi nga xam ne moo àndoon ak maam Cerno dem fekk sëñ bi Ndar doomam moo ma nettali ne sëñ Moxtaar Samb moo ko daan nettali yoonoo fa xam ne duñ jógee train ak nañ jaari lépp bàgg waaye nee daal moom nee na bokk na ci lam ko wax daal bi nga xam ne daal maam Cerno seen ñëw na ba seen sëñ bi ne ba seen ñaari bët yi gisee nee na dañoo mel ne lu xaw a dox bu gaaw ne daal di roofoo waaye nee dégg na mu noon kenn ku ne def nañ ko diir bu yàgg waaye moom nag mu daal leen daan nekk na le toog na le waaye nee na mënut a xam daal la ñoo waxante ñoom waaye nee na loolu moom gis na ko nga xam ne booba ñoom ñaari ña ngay nammanti ko kon nag bisu mbégte la ba tax na nag kon képp ku fi teew rek ngir seen jëmm yooyee ñoo ngi ñaan ci seen daraja yàlla faj aajo yëpp rek yàlla defal ñëpp tawfeex coono yëpp yàlla def ko muy aw yiw yàlla defal nu fekkaat ko at yu bare yokk ci zaahir ak ci baatin waaw loolu daal moom mooy li nga xam ne bëggoon nañu leeral ko ñu xam bis bi ñu xam dayoo bis bi ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp it ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm yéen ñi nga xam ne yéen fi agsi léegi Saxum Touba te sëñ Moustapha Diakhaté mel ne la xamoon na boppam li tax mu jox la micro bi moom xamoon na boppam yal na yàlla faj aaju taalibe yëpp rek yàlla def tawfeex bu baax comme ni ma ko waxee rek sëñ Moustapha Diakhaté mi nga xam ne moo leen fi yebal moom it wax dëgg yàlla kenn ku ne xam ne ak taalibeem ak bëggam lu baax ak bëggam sëñ Tuubaa moom ñëpp ci loolu rek lañ ko xam ba tax na kon moom it ñu ngi koy ñaanal ak li nga xam ne ni nga ko tuddee maanaam Saxum Touba yàlla gën koo barkeel yàlla gën koo defal tawféex bañ na ko ba léppam maanaam moom du ko génne sëñ Tuubaa waaw kon nag yàlla na ko yàlla defal tawféex yéen ñi nga xam ne yéen la fi yabal ngeen di taxtiya maanaam di jël lii yàlla defal leen tawfeex baax a baax a baax moom daal noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp fu waaye toll rek mu tàllal loxoom ñu ñaan te kenn ku nekk la mu bëgg rek mu fas ko ci ñaan gi bismillahi rahmaani rahim sallallahu ala sayyidina mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi الله بالمصطفى السنديد الله بخليلك إبراهيم الله بكليمك موسى صالح القبيل وشعيب وإسماعيل وسليمان ونوح يونس اليسع وزكريا يحيى هدى هارون ويوسع إلياس وآدم دا ودرس في الإهزال وقيل ويوسف بساق وغيره خيرهم من الأنبياء ورسل لك يا الله بن ترى لا يترون سما صفا النبي كان يا الله الله بالمصطفى السنديد الله amiin jërëjëf tawarkalla jërëjëf tawarkalla lépp mat na jërëjëf toogal jërëjëf waaw toogal jërëjëf toogal amiin waaw góor jërëjëf tawarkalla lépp mat na waaw jërëjëf amiin jërëjëf amiin jërëjëf jërëjëf tawarkalla jërëjëf wax ko mu tàllal waaw tàllalal Moustapha waaw tàllal
moom ñu jeex comme niñ ko xamee rek loolu nga doon nettali Bachirou waaw li ma la ci dolli rek loolu mooy xaside yi rek waaw moom jëm xaside yi Sëñ Tuubaa moom mooy Sëñ Tuubaa am na kilifa koo xam ne loolu la wax muy Sëñ Moustapha mu Sëñ Saliou nee na ñi Sëñ Tuubaa jur da nga xam ne sëñ bi mooy seen baay waaye man ngaa xam seen waajur bu jigéen da nga xam fañ bokk waaye nee na bu dee xaside yi nag moom sëñ bi seen baay mooy seen yaay loolu mooy xaside yi mooy sëñ bi rek waaw kon loolu rek mooy waaw mooy gën gi loolu rek waaw kon nag ñun ñëpp rek yàlla na yàlla sax li Sëñ Tuubaa waaye ni ma ko waxee rek waaye toll rek mu tàllal te la mu bëgg mu fas ko ju ñaan bi bismillahi rahmani rahim sallallahu ala sayyidina muhammad wa sallam yallahu bil mustafa sindidi yallahu bi khalilika ibrahima yallahu bi kalimika musa salihin qadirin wa bi shu'aibin wa ismail yallahu wa bi sulaymana nuhin yunus wa yasah wa zakariya yahya huda yallahu harun yasha ilasin wa adama dawud wa rusulika sallallahu ويوسف وبإسحاق وغيرهم من الأنبياء ورسل لك يا الله من ملائكة الرسل وصفتهم جبريل سنك يا الله وسائر النخل سلام الله بالسحابة ثم الأولياء معا والعاملين من الأحبار يا الله بالصديق بالفرح ثم بذي النور ثم بالستين يا الله المالكة الوسائل الشافعية أبي حنيفة أحمد المحمود يا الله بالله والخلم المحفوظ ثم بعرشك العظيم وبالكل شيء الله بالقرآن بالتوريد ثم ما داود جاء به والروح يا الله بالصلاة وتسليم عليه وعلى آله وصحبه والأسوال يا الله وأسبلن علينا رب عافية وهب لنا قصة بدال يا الله افتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله اسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطرد لنا الجن والشيطان يا الله وكملا كل ما ننحو ونقصده وهب لنا كل ما نختار يا الله ورد لنا كل ذي صعب وسعادة ويسرا كل شيء تعصر يا الله طويل لنا عمرنا صحح لنا بدنا وهب لنا رشد وتوفيق الله ودمرا كل أعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله كلنا عاصما من كل مهلكة ونجنا من ولا الدهر يا الله فتنعات ما خسرت منها زلزلة شدة وفقر يا الله إهانة قلة معزلة غلب وفاقة عطش وجوه يا الله فتنة والوباء والحرق مع قرق والبرق مع صرخ والكد إلى حر وبرد ورحم الكلمة نخم دلالة عارج والقم يا الله وهامة وخطايا ضالة زلل والمسخ والخسوس مع القسو يا الله والمسح والخصم والخلة مع جنون قلة مع رسم الجسام ونقصان يا الله من خبيحة الدنيا ثم الآخرة مثل إيمان يا الله يا من على كل شيء قادر وعلى العرش العظيم استوى بخير إني سألتك قلبا خاشعا متواضعا وعلما كثيرا نفي الله وتوبة قبلت محمد يتركها مع زوجة صالحة بدين يا الله وكن معيذا لنا من شر سي حسد مع الشر فمن وشر العين يا الله وشر سهر وشر الخلق إنسهم ومع جنهم وسواد ثم يا الله إني جعلتك في الدارين يا شيختي حسنا حسينا فكن ملجاي يا الله فلا تكلني إلى نفسي فأهلك كن مجيبني حيثما أدعوك يا الله وتلساني وقلبي ذاكريك معا عند المات مع الإيمان يا الله ثبت يقيني في قلبي بلا وجن حتى بلقاك حق يا الله ولجعل الموت راحة مفرحة من كل شر وكرب ضاق يا الله واحفظ لي الجسم حيث الروح فارقني في القبر لا تبلينه الدهر يا الله كن نسيري أنيسي حينما دفن جسمي فسد واحد سمي الله ولا تلمن معي ما قد يرى وعين بل اكفي كل ما أخشاه يا الله ونجني وجميع المسلمين معا ونجي والدتي آمين يا الله واغفر لنا ولها واستر معائبنا وتوب بنا وبها في الهول يا الله عنها تجاوز وإيانا ارحمنا فما لنا سواك وأنت البر يا الله في برزخ مع خبر كلها وزرل من كروب وخوف النجي يا الله لا تختبرها ما ليست بقادرة ولا تخيب رجاها فيك يا الله وأسقنا معها من ماء كثير من اخترته من جميع الخلق يا الله من كان يرشد ذا غي ويهلك ذا كفر وينصر من يخشاك يا الله محمد مسكي الأخيار قائدنا لجنة الخلد يوم الحشر يا الله محمد مسكي الأخيار قائدنا لجنة الحشر يا الله عليه صلي وسلم دائما أبدا من خفوه ليوم الدين الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا الله يا حفيظ يا ذا الأمر يا فائق الخلق معا في القهر نفسي وديني ثم أهلي والولد مسكني لك وديعة أبد وهكذا دنيا وأخرى ففيهما عن سرف الرسايا وسر عذاب النار عن جملة من بيتعلقوا من أمناء السمن وجملة الإخوان من أقارب في الدين وفي الدين والأجانب فليكن حسنا ودأبا يا سبا تولني ولا تكني لها وارحم جميع المسلمين أبدا وصلي وسلم على محمد وسيدة لك وسلم خلال منك ولتصرف الصلاة لصحابنا لي وإجابة وكن لي الدهر وكن معي وكن لي شائقا فوق مرامي بكن وكن لي الدهر وكن معي وكن لي شائقا فوق مرامي بكن وكن لي الدهر وكن معي وكن لي شائقا فوق مرامي بكن وتل بجاه آيات سبلك به مع الجور الدابي فكيف سنتوا الحمد لله الكريم سلم على استفاد بفرود وسنن
سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني